Maama Lamine double moteur neex na. non Maama double Lamine ah Maama double Lamine nee Diène Kaïré neex na. double nee na soxlawu ko Maama Lamine ñeme ko ah ko non dugal ci jën kay. soxlaaw ko non soxlaaw ko parce que baaxul ci moom loolu rek la. xam nga bu dee fëgg la day ñëw bëgg laa rey Maama Lamine nag day ñëw bëgg laa daan. waaw day xeex di bëre bu daan Maama Lamine. day xeex di bëre de. Maama day xeex di bëre te bu ko day tubbee song du doy. day song waaw. waaw moo tax. waaye double xale la de. yow bàyyil ma xale boo xamante ne man mag mi maa ngi ko jàpp duma ko ba muy bëgg a dee da nee na woon mag laa jàpp ko duma ko ba muy jeex ay suuf nga naan xale daa am fii yow booy li ñuy def mag ñi duñ ko def booy duñ tëdd nelaw duñ nelaw. duñ nelaw. ok léegi booy yu bari duñ nelaw. maama moom Diène Kaïré diisul ci maama. non. ñu ngi lay bëgg. Jamaïcain ñu ngi lay bëggee promoteur bu mag bi moom it na ko gars yi jàppale quoi xam nga. na ko gars yi jàppale moom gëree la quoi mi ngi ciy nekk. Maama Lamine daal xale la. Diène diisul ci moom aw. Garga de diisul ci moom. am na encadrement bu baax ñu ngi koy teg ci yoon. Garga de diisul ci moom. non lamb kenn diisul ci kenn lamb ku jël sa avance da ko jël pour daan la. waaw. non kii naan fëgale la nee ko man am naa combat nee na yàgg laay goote. kuy laay goote ne man Modou Anta laa soxla nee ko man. Modou Anta yow am nga combat bàyyil Modou Anta. Modou Anta laa soxla courte masse bi laa soxla courte masse bi. neexul dara de. non naka dit moo gën a neex a bëre boo ko dëbbee sol boo ko dëbbee naax sigi ay tànk yi day coos yow. man ndaama benn ndaamaa ma mos a daan. te dama ko naroon tuma moo tax. muy kan. muy Tafa Gueye 2 ñi ci des ne dama lay dëbb sol rek sigi ngay coos. non Modou Anta il faut ma fay ko bor bi Modou Anta Zarko. daa am lu ma leen lancal. waaw ñooñu mu am na loolu kii war moom. waaw kay daa am lu ma leen lancal te il faut ñu giita ngaas mu duy tànk yi ba mu fees taxaw taxaw ràcc ak ñoom di leen duma ba arbitre nangu leen. fa nga jaaroon nag double fa nga jaar fa ak ñoom ah. non fu ko Birane 2 xam nga double ba damaa ñëw taxaw rek di duma amul déplacé mais fi ma jaaroon ak Birane 2 laay jaar ak ñoom. waaw Birame de méttoon na ci moom Birame moom xam na nga koo laaloon moom mystiquement boo xam naa ne. mystiquement affaire du mystique bu la 4 vitesses yi dalee doo tal leen lu dul julli. non da nga koo laal. non 4 vitesses yi. mais moom am na ay mbokk de bawal la demoon ma dem bawal ñaari bawal lañu woon. kañ nga nekk bawal. non man sama papa bawal am naa. yow de yàgg liiru caan yéen a yem instant bi moom da ngeen a bëgg a taq lépp ci bawal bi. non man waalo laa non man sama yaay waalo sama papa bawal. sama papa mi ngi dëgg Mbaba garage. mais dama fa am cër am naa fa cër. Neko réel. waaw. Neko réel rek laa lay wax. waaw Neko réel xam nga tey Neko réel li ñuy wax ci Neko réel rek mooy. gars yi nanguwuñ bëreeg moom te mbër buñ nangul bëreeg yow rek pour sa làmb suux dafa bari. Neko réel am na mbër yu ñuy dox Neko réel leen gën palmarès mais dañuy bañ. Lamine loolu moo yàq làmb ji. làmb dafa amoon ay jàmbaar ay der. ménagère mooy xam ne lii jaadoon rek mu jël. mais léegi da ngay wax mbër mu ne xaaral ma woo sama nijaay Lamine bi nekk Fuuta xaaral ma woo sama tonton Ndiaye mi nekk Kolda. kenn jékki-jékki na la dafa lëndëm baaxul. combat ba yàqu. mosoo dem ci sëriñ mu ne la combat bi leer na ba pare demal jël ba pare waxu la dafa lëndëm dana ne dafa lëndëm mais mën naa ko lijjanti. kon mooy baax na rek sëriñ sëpp baax na lañ lay wax. ok. moo tax mbër yu bari duñ bëre lamb ji xoolal dafa am rafle mbër. dafa rafle mbër. non dafa rafle. ponkali wala. non dafa rafle ponkal rafle beneen deuxième catégorie bi. non ponkali kay fees na dell moom. non ponkal yi limal ma ñoom 4 da ngay bëri seen biir limal. ñu est-ce que yow gis nga ni ñoom 4 yooyu kese ñoo war a bëri est-ce que duñ may boy sens. Modou moo ci rocci Ama Baldé est-ce que dina combat ba dina am ba tey amagul de. combat yaa ngi ni waroon bëri tey yow bëri woo. non déggoo li ma la wax d'accord mais moo tax ma ne la rocci bi est-ce que dina sotti tey lamb ji li ko doon neexal grand contre petit bu saf sap. grand contre petit. ku mën a duma sa morom duma ku mën a duma booy duma. looloo jaadu woon. aywa defal grand contre petit yow defal sa combinaison. non man sama combinaison moom de gars yi def nañ ko ba pare Modou Lo Ama Baldé. waaw Modou Lo Ama Baldé ak man rëg-rëg saakees neex na ma rëg-rëg guy gi neex na ma. waaw guy gi moom neen rëg-rëg mënu ko daan moom. non xoolal gis nga mbër balaa nga naan mënumaa daan nga dugg ci géew bi
mais toog say kilim ëpp la nga nekk Amérique naan diw mënuma daan dafa yomb. ah nee na mënu ko daan de. non dafa yomb mënu koo daan mais xam nga man bu ma nee diw mu Lamine mi mënuma daan damay jël Lamine essayé ma jël rek ñam ba xam kon nag caare gi am na lu mu bëgg de te bëgg na. ah moom tamit am na lu mu bëgg de te xale la moom tamit. comme ñëpp bokkul moom dem na ba egg mënul ñëw tafaatin daan ko na bàyyi booy bi dem ba xam dina àgg na ñëw jël booy bi. ah lu ko booy bi di doy comme booy bi mënu ko daan ko lu ko booy bi di doy. nga ni. ma ne booy bi li mu def foofu comme mënu koo daan. non booy bi non moom mënul daan booy bi man loolu leer na. mënul daan Reug Reug. guy gi ku mu jàppul du la daan. te bu jàppee loolu la Reug Reug gën a bëgg. mais Reug Reug day jàppante kon guy gi bu jàppee dina am sens. moo nan lay amee sens te Reug Reug di wër jàppante moom it Reug Reug jàppante lay wër di. Reug jàppante Lamine. Lamine boo bëggee dégg-dégg man Reug Reug damay jékki-jékki di wéet di ko ñaanal yàlla. parce que gars yi duñ ko jël xamal tax duñ ko jël. mooy boo koy jël yaa ngi sóor. yaa ngi sóor mbër la di mbëri rek mbër la di mbëri gëm li muy def bëgg li muy def yaa ngi dégg ñëw wane boppam yàlla di ko suturaal ndax bëgg gi mu ko bëgg. ni mu gëmee ni mën nañ ko daan ñoom nañ ko gëmee noonu man xanaa xamoo bu nekkoon ay parcelle ay géejawaay bu fi tëwee gars yi bañ koo jël ma jël ko man. mais est-ce que fit googu ak jom jooju mi ngi ci gars yi ba tey. ah gars yi am nañu fit xamal sa fit rek yow koy xamal li nekk ci yow rek. gars yi mooy loolu quoi mooy loolu war nañ jël booy bi nañ ko jël làmb ji ubbeeku. waaw. Balla nag ama neex saakees neex na tamit. ama neex yow de noonu ni ñu wax Oudé lu mu wax ci der ñu ne béy bee tax ama neex sa xarit. ama neex saakees dafa neex damaa jot seeni audio seen xuloo seeni audio. ah. waaw dama ko jot moo tax ma bëgg ko. ñoom ñaar ñoo ko envoyé wante. non est-ce que du ma la ko envoyé sax ay audio yu ñu envoyé te keneen na ma ko jox yónnee. ëpp naa def. ma ne leen dajaleen din yëpp looloo gën a deex dajaleen din yëpp xeex wala ngeen dem ba Lutte TV xeex. waaw loolu danañ war a def comme ni nga defoon yàgg booy ba. looloo baax moo tax gars yi dañuy sóob rek. yàgg booy ba. Vito mooy loolu. ma ne def comme ni ngeen mais waxal ci Balla. nee na loo wax si Balla. Eva Mbaye nee na loo wax si Balla Gaye. Balla Gaye ndaanaan la kookoy ndaanaan yi. kookoy ndaanaan yi mais moom it xam nga egg na ba pare li ci des mooy bëre mais man revanche sama Gris Bordeaux dama koo bëgg man. moo la gënal yi ñuy wax yëpp. moo ma gënal yëpp. Balla musul bëre 30 minutes te keroog bëre na 30 minutes man loolu dama koo bëgg man. waaw. man revanche sama Gris man dama koo bëgg man personnel fëgg la damaa bëgg sañse dem toog la seetaan leen man. yow combat boobu gis war na ko mën est-ce que dina mel ni meloon. avant combat Balla saa yu bëree mu neex kooku mooy jaay bés bi saa yu bëree mu neex. avant combat mën na mel ni meloon wax ci. lamb xorom wax naa la nee naa la gars yi dañ dul nangu dogal te nit bu nangul dogal mën naa sonn ci àddunaam. waaw. waxoon naa la ni. bu amul combat lamb ji mën naa rafle corona wa ñëw nag yàq lamb ji def far. wax nga dëgg de waxoon nga ko de. mais gars yi dañuy fond rek. waaye nag am na ku nekk fi gën ko soxla na trop temps yi. Boy Niang non Boy Niang waaw avenir la lamb la avenir la quoi mi ngi ci yoonam liggéey na te ku ko bëriwut ak moom ren di nga bëri ak moom déwén. nee na bu ko jëlee dina jël booyam saf-saf de. non man moom du ma wax saf ak yooyu parce que comme man xaw ma safam mosu ñoo laale. xam naa waxuma yow nee na moom. waaw non moom laa safu Boy Niang xam nga safu Boy Niang man su ma ci waxee tey seytaane laa. xam naa ne daal mbër la non safam wóoruma. safu Balla safu Boy Niang man wóoruma man. xam naa ni mbër kaanin la. ndaanaan la doomu mbër la mi ngi ci yoon bi. mais xam naa ne mook Balla combat bu neex la mais tamit du ma ne koo jëlee jël ko saf ak yooyu loolu moom slogan boppam la moom la. léegi loolu lay wax kii Armé. kan ci Armé. bon Armé du ma ko wax dara lu ma koy wax koo xam ne day ñëw daanu ci du ma ko wax dara. daanu. xale bu ndaw ma fekk ko kër mbërki dem mu sol jàlla bi yor kurus nekk ñu fay. doo bàyyi waxi xale nga naan xale. waaw booy la. xale la nii rek ci âge. waaw. fekk ko kër mu yor jàlla bi mu sol jàlla bi yor kurus. waaw non moom koor gi nag moom koor gi sëriñu tariyaax la. koor gi sëriñu tariyaax la loolu la doon suivre quoi. non da doon sellal.
waaye ñëppay sellal yow sax koor gi gis naa la nga def ay jàllaabe sellal ñëpp koy def koor gi mais moom mooy loolu. ok man kay Zarko laa ji wax li ma koy wax. waaw. yaa ngi dégg. pare ci wax ci làmb bi. kañ nga ñibbi si. ay booyee du wax. ubbeekuñ TV nuyu prince nuyu waale prince promoteur bi di ko nuyu bu baax. kañ nga ñibbi si. waaye bu affaire yi ubbee rek ma ñibbi si damaa namm Sénégal nag ah. waaw kontaan naa ci yow. waaw fii la ëppee kontaan naa di bëggee ñëpp rek di nuyu bës di la nuyu yow moom xam nga mention spéciale lañ lay jox rek parce que yow moom fu gars yi nekk nga loxoti leen xam nga débat ak ñoom gars yi dañuy sawar ci def ak yow émission quoi. waaw di bëggee ana leeru jaan Magatam Jaan yaa ngi koy gis. man non bàyyi tooñ leeru ñu ngi New York gisee guñ nag mais déggante nañ quoi. waaw gisee guñ nag mais déggante nañ quoi. dafa mën a sonale ak a mën a sonalaate bis bu la miinee. mais nag yàq na combat bu neex moo wuli combat bu neex la nag. moo ko yàq loolu bu liiru ñëwaatee combat bu neex la ay millions koy tëgg quoi. d'accord incha allah. mooy loolu mais. bég naa ci yow. waaw kontaanee ñëpp rek waaw sant ñëpp xam nga. bëggee ñëpp képp ku nekkoon ci live bi ñu ngi lay bëggee di la bëggee waat yow bu baax sant Lamsaar Tivaouane fi mafia mënër bi di bëggee ñëpp. xam nga di nuyu suñu papa Gaston Mbengue Luc Nicolas di ko ñaanal bu baax yàlla jëlee ko fi mu nekk. di ko ñaanal Aziz Ndiaye di ko ñaanal yàlla indiwaat ko xam nga. Paala Mbengue. amiin bilaay Paala Mbengue ñoom Pa Abdou Fall gis nga lim def ko fi. Pa Abdou Fall xam nga yàlla defal ko jàmm moom it moo fi nekk di jéem di dóor xam nga. Prince promoteur yëpp Bamba Faye xam nga gars yëpp daal. promoteur yëpp yàlla defal leen jàmm Jamaïcain. Assane Ndiaye parce que tamit ñoom tamit am nañ solo ci affaire yi quoi il faut ñu leen di ñaanal yàlla defal leen jàmm. dëgg la de waaw. mooy loolu quoi nag di tàggoo nag di bëggee waa Lamsaar Tivaouane yëpp. Mor si gars yi mafia bi Mor si. utal foofu promoteur nag déwén mu tëgg làmb. mafia mën a rëdd kan ci. utal foofu promoteur. non man moom saa yu ma bëggee bëre quoi man est-ce que après du ma ñëw di tëgg làmb sax. waaw mën naa nekk. bëgg naa loolu quoi bëgg naa déwén daal bu ma tëggul déwén après déwén ma tëgg quoi. amul benn muskila incha allah. bëgg naa quoi mais bëggee naa ñëpp mafia. bëggee naa la waaw ana Boy Naar moom fi doon seen genre Boy Naar moom si ma woo ko. di nuyu Siteu bu baax. mafia Siteu Papa Sow laaj ma la jëlee Siteu Papa. taqe non man li ma la waxoon laa yow Amine ngay wax rek Siteu dóor Papa Sow mu daanu yow waxal Amine rek. déet man kay Amine dafa ci fekk. parce que noonu lay demee Siteu Papa Sow Siteu daan Papa Sow. yaa ngi dégg di nuyu taqe sama fils yàlla may ko combat xam nga. mooy loolu taqe waaw mu ngi koy bëgg. Assane Diabaye Tigre Junior Tigre numéro 1 Négouril gaa yëpp am combat yaa ma gën a xam. noonu la demee daal bëggee nañ ñëpp ñaanal ñëpp yàlla defal leen jàmm xam nga. Vito am na benn promoteur boo xamante dafa tukki nag moom bu ñëwee dina dugg ci làmb ji. Vito xam nga wala Thier Vito la tudd Paate moom bëgg na tëgg làmb quoi. Aliou dafa jaar ñu ngi lay nuyu taalibi Serigne Saliou bi Bàcc Gueye ñu ngi nuyu ñëpp. bëggee naa la. bëggee nañ ñëpp Baba Fall yaa sagar sama yaa digel ñëpp Baba ñu ngi bëggee ñëpp sama gars yi xam nga. jaajëf Amérique xam nga nuyu ñëpp nuyu sama gars yi ñoom Jazz gars yi ñu ngi leen nuyu képp ku nekk Amérique di jàppale Feugeuleu ñu ngi lay bëggee bu wér Sénégal noonu quoi. siyaar borom Italie nee ko ñu ngi koy nuyu bu baax reenaanam bu bari. sama rakk la. waaw nee ko ñu ngi koy nuyu bu baax. Patsek. ñu ngi lay nuyu bu baax. jaajëf bëggee.